bëgg a gis góor jigéen nooy def. booy seet góor jigéen da ngay dem ci ñiy dem ci salon de massage yi ñu leen di paasante. kon am na doy góor jigéen la. pourquoi. mu taal di wala. comment. moom lañ jël def ko par xale yi bu ñu bindee seen crayon yi ba pare ko def bii mooy pat bi quoi moom lañ def ci kanam bi moom day mel ni sa bàjjen sax day mel ni da lay dàmpaat comme liir bu paree si yow da ngay mel di liir sànq jigéen ñi def sama tànk kon sama bakkan bi day noddal dafa moo fal mu bëti laa nekk nii ñuy noddal ci sama kanam xaw ma ne woon bokk na ci ñu mën a delloo ay yàq lu daaya ay bakkan ñu noddal ci lu noox lépp lay def comme boucher yaram jox na la ñuy def ba pare mu ngi fulli der bi lay fulli day après da ci teg der bu bees suñu toll nii beneen peinture la defaat day xaar mu wow mu doog ko lii dañ ma jooju nañ la maa ngi mel liir bu bees Marème comme bàjjen boo ñëwee fii mbubb bëti Marème comme bàjjen bu nga jàppee day mel ni liir bu muy dàmp nu ne la lay def ba day dàmp kanam bi lépp lay dàmp danay xoom bi ba nga beesaat ah maa ngi féex kontaan nga maa ngi mel ni ku ñu firi yaa ngi ko firi perantal boo kontaanee rek kontaan nañ maa ñëw mbubb bëti ñu defaraat ma waaw defaraat ma fi mu toll nii maa ngi bëri rey samay tànk gis ngeen ni mel mooy daal yi waxaguma ci daal yu bees ba pare ñu jox ma ay daal yu bees ay daal yu bees ñu teral la accueil bi neex na service bi normal na kon kontaan nañ war ci yow kon kontaan nañ non maa la gën